بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، لي موي نظم العمريطي للورقات، wala boog nga ne nazmul waraqaati lil imriti di téere bu am solo boo xamee ne dajale lu ëpp ci mabaadi u ilmi usulil fiqhi ñu fas yéene koo jàng ci leeralu wolof insha allahu taala. di ñaan suñu borom defal ñu ci tawfiq bañ tàmbali ko ci jàmm eggale ko ak tawfiq ju kawe njort. waaye njëkk ñuy soobu ci biir téere bi nag dañ koo bëggoon a ubbee ak benn muqaddima boo xam ne day tënk ci ñetti pàcc bu njëkk bi mooy ak leeral ci borom cosaan li nga xam ne moom la way nii mooy kan, ñu indi tuuti ak leeral ci moom. pàcc bu ñaareel bi indi tuuti ak leeral ci borom way wi nii ki nga xam ne moo ko way te mooy Imriti, ak jëmmi téere bii nga xam ne moom lañ tiim nag moom nuñ ko gisee. kon ñett yi daal ci lañ bëgg a dikk insha allah. ñu wax ne téere bi cosaanam wax naa ko léegi mi ngi tuddoon waraqaat boobu nag ki ko def mooy imaamul xaramayn abul maali abdul malik ibnu abdillah ibnu yusuf ibnu abdillah ibnu muhammad ibnu yusuf al juwayni dañ koy askan la ci juwayna ab dëkk la bu nekk ca Naysabur nga Shafii, ndax ci kilifay Shafii yi la bokk. jamonoom sax moo nekkoon njiitu Shafii yi yépp. mi ngi juddu atum 419 419 génn àddina atum 428 muy 478. kon kooku mooy imaamul xaramayn. li tax ñu tudd ko imaamul xaramayni mooy Makka ak Madina ñaari dëkk yëpp dëkkaale na fa loo xam ne boo ko boolee lim nekk ci ñaari dëkk yooyu dana mat 4 at. dafa nekkoon nag di jàngale ak di def ifta, loolu la nekkee woon Makka ak Madina. loolu tax ñu tudd ko imaamul xaramayn. kon kilifa la. moom nag bari na ay téere lool, surtout nag lu jëm ci wàllu rudud, mooy leeral ay masala yoo xam ne dafa am ñoo xam ne dangaa jàpp ne dañ cey juum, ak lu mel ne ilmul jadal. surtout xam-xam bi mooy ilmul usul bokk na ci xam-xam yi mu njëkk woon lool. bokk ci téere bi ci ëpp solo al burhan. téere bi nag moom ci la bokk nga xam ne muxtasar la ngir soog a tàmbali mën cee xamee yenn istilaax yi rek ak yenn mabaadi yi. ginnaaw loolu nag téeram bii nga xam ne ni ma ko waxee bu am solo la, dañ ko way ki wooye nag ñi ko way bari na. am na ci borom xam-xam Mauritanie yi ku ko way ñu koy tuddee nazmu Shinqiti, waaye Imriti mii nag way na ko way bu am solo. ki ko way nag moom Imriti moom it kilifa la, borom xam-xam la bu mag, muy Sharafuddin Yaxya ibnu Cheikh Badruddin Musa ibnu Ramadan ibnu Umayra ñu koy wax Imrit nag ab dëkk la bu nekk foofu ci Égypte. waaw maanaam ci dëkk yi nga xam ne ñoo wër Qahira ci la bokk. moom mi nekk borom xam-xam bu mag di kilifa moom it, surtout bari ay taalif loolu, surtout taalif bu jëm ci wàllu way moom yàlla da ko ci mayoon lool. bokk na ci wayam yi gën a am solo taxriir bu
الشيخ زكريا الأنصاري تحرير boobu way na ko kadalika nihayatu tadrib moom tamit gaayatu taqrib bu Asfahani moom la ci way gis nga bu dee ci usul fiq way na ci waraqaat bi bu dee naxwu itam way na ci nazmul ajrumi boobu moom gis naa ko xam naa ko bu baax nazmul ajrumi moom it way na ko way bu am solo sax boo xam ne andi na ci ay ziyaadaat yu am solo kon kooku mooy Imriti mboolem ñi koy tarjamaal nag gisuma ci kenn kuy tudd at mi nga xam ne ci la juddu waaye ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne mi ngi génn àddina atum juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent te mooy 989 ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne at moom ci la génn àddina muy kilifa gu mag kon di jàmbaar yoo xam ne moom moo def téere bi kon ci boroom xam-xam yi fukkeelu xarnu bi ci la bokk jamononte na ak cheikhul islam ibnu hajar al haytami téereem bii nag bokk ci téereem yi gën a tasaaroo ci la bokk yi nga xam ne yu amul nangu lañ ndax moom ni ma ko waxee woon léegi moom Imriti day koo xam ne dafa am ak may ci way te wayam day leer lool neex a mokkal te boo ko mokkalee fi mu toll nii doo ko gaaw a fàtte loolu moom ñi nattu ay wayam ñëpp xam nañ ko ci wax dëgg yàlla waaw day leer lool te jàppande loolu bokk na ci li ko may ak nangu ak tasaaroo nekk téere boo xam ne itam ñi ci liggéey bari nañu ko sharx waaye bokk na ci sharx yi ci gën a tasaaroo ci suñ gox yi sharx ibni Uthaymin rahmatullahi alayhi bokk na ci sharx yi ci gën a tasaaroo moom it tubaarkalla sharx la boo xam ne mënees na cee jariñoo insha allah sharx la bu am solo bokk na ci itam sharx yi ci ëpp solo mooy arwaa'ul ibaaraat bi nga xam ne moom it lenn ci dakaatiratul mauritaniyiin yi ñoo ko def moom kadalika sharx bu am solo la arwaa'ul ibaaraat ala nazmil Imriti lil waraqaat bokk na ci ëpp solo mën naa ne sax moom mooy gën a déggoog ab maliki waaw ndax lu bare bare dalay toxalal jëlee la ci ay bayit ci maraqi suud bi nga xam ne moom it usul bi da ko gën a déggale ak mazhab malik kon ku koy jàng daal nga am benn ci ñaari sharx yooyu dana baax loolu dana la dimbale insha allah téere bi nag mi ngi toll ci 200 bayit ak lu teg 200 bayit ak tuuti rek lay tollool ñu ngi ñaan suñ borom mi ñu may ñu tàmbali ko ak jàmm yàlla na ñu may ñu àggale ko ak tawfiq ju kawe njort kon téere bi fii la tàmbalee bismillahi rahmaani rahim qaala alfaqiru sharafu al-Imriti dul ajzi wa taqsiri wa tafriti nee na kii wax nii mooy ki aajowoo jëm ci yàlla waaye loolu wasfu la boo xam jagawu ko ñun ñëpp aajowoo jëm ci yàlla yaa ayuha nnaasu antum alfuqaraau ila allah wallahu huwa alganiyu alhamid ñun ñëpp aajowoo jëm ci yàlla waaye moom wax gi mu ko wax de woon ne nangu na ko ndax am nañu ko nangut yàlla nañu yàlla musal ci seeni mbir asharafu mooy nee na mooy sharafu diin nga xam ne al gi dafa wuutu mudaaf ilayhi mi asharaf sharafu diin la bëggoon a wax ndax mooy laqabam mook yaxya an-Nawawi ñoo bokk laqab ñoom ñaar ñëpp sharafu diin lañ leen di tuddee mooy seen laqab daal al Imriti ki ñu askan la ci Imrit ni ma ko waxee woon léegi ay dëkk la ci banlieue yu wër Caire ci la bokk dul ajzi kay borom lottu ko taqsir gàttañ ko tafrit ak sàggan ga hakada ibadullahi
noonu rek saa su nekk seenug lottu ak seenug doyadi ak seenug sàggan ci seen àq seen diggante ak seen borom rek la ñuy gis. te it noonu la demee nit ki loo jaamu yàlla rek xamal ne ku sàggan nga loo jàmbaari ci jaamu yàlla ku sàggan nga ndax yàlla kenn mënut a jot dëgg-dëgg àqam kenn mënu koo jaamu dëgg-dëgg jaamu ndax malaaka yi nga xam ne ñoom ñoo gën a jege suñu borom sax ni mu biree tukkee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bu yawmal qiyaamee suñ borom bu leen wuññi ko dañ ne subhanak ma abadnaaka xaqa ibadatik jaamuñ la dëgg-dëgg niñ la waroon a jaamu. alhamdulillahi alladi qad adhara ilma al usuli lil wara wa ashhara nee na maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo feeñalal mbindee fi xam-xamu usul moo leen ko feeñalal moo leen ko xamal wa ashharaata moo ko siiwal. amma salaatu wassalaamu sarmada ala zaki l asli taha ahmada nee na ginnaaw maa ngi julli di sëlmal ci selli ay cosaan te mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam li tàmbalee ci baayam woy di woy ba ca aadama sax na ne lenn luy nuroog njaalo wala lu mel noonu amu ci kon ku sell ay cosaan la sallallahu alayhi wa sallam. aslul usuli nee na mooy cosaanu cosaan yi waaw aslul usuli mooy cosaanu cosaan yi bu fekkente ne dangaa ànd ci ñiwéral xadiisu jaabir ibn abdillah ibn amr ibn haram boobu mooy fi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koy wax ne ko li yàlla ndax xam nga lan la yàlla njëkk a bind mu delloo ak laaj bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko ne ko leeruk sa yonente bi daal ne ko leer googu nag ci la bind nangam bind ci nangam macha allah détaillé ko lépp. xam nga xadis boobu dañoo wute ci ba xam bu wér la wala déet ñun nag liñ gën a jàpp mooy wér na wax dëgg yàlla loolu tax lu ëpp ci mutasawifa yi da ngay gis dañ koy saxal dañ naan yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak leeram la yàlla njëkk a bind ci ak leeram nag ci la binde lépp ci la binde mboolem duñ bind. xam nga loolu la dégg nga bokk ñu bari saxal nañ ko bu fekkente ne dangaa bokk ci ñi ko saxal kon ba nga dégg aslul usul gi dana yomb ci yow ndax mooy cosaan yi lépp loo gis rek ci moom la soqi ko. wala boobu fekkee dangaa ànd ci ñi wax ne déedéet xadis boobu wérut te ne xadis boobu daif la kon ba aslul usul yi danga koy firee rek ne mooy ki nga xamee ne maanaam leer yépp ci moom lay soqi ko waaw ndax loolu moom yaakaar naa kenn du ci wuute ne ba ci yonent ya ko jiitu woon sax maanaam ak pàcc rek ci mbiram la leen yàlla jox waaw doonte waxuñ ne ak leeram ci la yàlla bi ne asamaan yeeg suuf yeeg mboolem nit ñi bu ñu waxut loolu itam ñëpp dëppoo nañ ci ne maanaam mooy ki yàlla jiital ci mboolem mbindeef yëpp loolu moom yaakaar naa jullit ñëpp dëppoo nañ ci loolu nag boo ko nangoo kon bu baax da nga nangu ne mooy cosaan yi maanaam mooy ki nga xamee ne moo jiitu mboolem ñi jiitu comme ba aslul usuli noonu rek nga koy mën a tekkee loolu tax mu teg ci daan ne ashraful ibaadi mooy ki gën a tedd ci jaam ñi. ala kulli xaal ñun luñ mën di wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ko ci moom doonte wax nañ ne ak leeram la yàlla njëkk a bind mooy sababu kulli nasami loolu lépp suñ ko waxee itam teewul duñ jàll mukk di ëppal ci xàqam di ko jay ndax loolu moom ci boppam moo ñu ko tere waaw xam nañ ne jaamu bu yàlla la rek jaamu bu yàlla la tey ndawam waaw xam nañ ne jaamu bu yàlla la tey ndawam waaw dëgg-dëgg jaamu bu yàlla nag mbindeef mënta am maqaam mu ko gën a kawe waaw doon dëgg-dëgg jaamu yàlla mbindeef mënta am maqaam mu ko gën a kawe. wa alihi ak yi ñoom wa saxbe ki saxaaba la am jaadi ñi di way tedd waaw maa ngi julli ci sallallahu alayhi wa sallam moo ki saxaabaam yu tedd yooyu. wa baadu fa l ilmu bi asli l fiqhi mukammilun qaari a ilmi l fiqhi nee na ginnaaw bi ma sant yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam na nga xam ne
xam usul fiq yi de day mottali ki xam fiq waaw fa daaka kooku nga xamee ne bi mu jàngee dara ci masalay fiq ba noppi jàng na ilmul usul axra moo gën a yaay bil fadli ci ngëneel la aljalili lay aji màgg nee na kooku moo gën a yeyoo moom lañ gën a yaakaar mu am ngëneel lu màgg waaw kooku macha allah xam-xam ci fiq day yaatu lool ndax usulul fiq ñu bari dañ koo sàggane rawat na ci jamono ji ñu bari jàngatuñ ko te xam-xam la bu munta ñàkk Cheikh Mouhamad al Hasan Wuld Dadaw dafa wax ne maanaam usul ni mel ci fiq day mel ni économie ni mel ci sàmm alal ni économie di sàmmee alal yi réew mi nee na usul noonu lay sàmmee masala fiq yi ba duñ sànku waaye man ci ganeen anam itam dama koy loolu lu wér la macha allah lu leer la itam waaye man ba tey dama koy nuróole ak jiwu waaw ki nga xam day jàng fiq rek daane usul sama yoon nekku ci mi ngi mel ne ki nga xam danaan day lekk dugub waaye nag bàyyiwul xel lu ñu war a ji lu ñu war a jëmbataat kooku loolu mu ca yoroon saakoom yu booba wala saakoom yooyu bu xasee jeex rek dootul amati pepp kii boole fiq ak usul nag mooy ki nga xam dëgg la dana jëfandikoo pepp mi waaye nag dana bàyyi xel lu ñu war a faraasuwaat lu ñu war a jiwaat nga xam dana jiwaat ngir leneen li war a meññaat waaw loolu liñ ci bëgg a wax mooy ki nga xam ne ci usul ci fiq rek la yam day dem ba ci yàgg masala yam xamoon jeex bu ko defee bu fekkutoon mu xam usul masala mi day jéem a xool rek masala bu mu gën a nuróol ci masala yi mu jotoon a jàng te bu waax mi ngi doxee xel kon du ko teg ci benn yoon bu ko defee foofu njuumte yu kenn xamut lay indi loolu tax man léeg-léeg damay dégg ay njuumte yu rëy yu doy waar yoo xam ne da leer na lii ci ñàkk a xam usul rek ci la soqi ko kon maa ngi ci soññaat ñëpp na ko ñëpp gën a bàyyi xel te xam ne xam-xam bu munta ñàkk la waaw moom nag àggul ci fardu ayni waaye nag fardu kifaaya la waaye nag ki dem ba nar a taxawee ci yenn taxawaay yi moom daanaka rek day xaw a jegee nekk fardu ayni ci yow ki nga xam ne dangaa war a nekk mufti wala yu mel noonu kooku moom fardu ayni daal di doon ci yow wala ngay waxal lislaam ak yu mel noonu kon nañ ko gën a fonk bu baax nee na wallahu yàlla du naylil jazili kay borom may gu rëy ga ajra dawal na ko mooy njëkk na ko feeñal ala lisaani shafii nee na suñ borom mi ngi génnee xam-xamu usul fiq jaare ko ci làmmiñu al imaamu shafii wa hawana mi ngi ko jàpp ndale itam ci làmmiñu imaamu shafii foofu moom imaamu shafii alladi mooy ka nga xam ne dawwana dajale na lahu ñeel xam-xamu usul ibtidaan ci tàmbali ne ndax imaamu shafii moo njëkk a taarif téere ci ilmul usul ndax xam nga ilmul usul mboolem yi ñu ciy jàng nii yu amoon la ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jamono saxaaba yi waaye nag dajale ko def ko ak fànn mustaqil loolu la wax ne amutoon loolu la Shafii njëkk a def da ngay dégg ku naan Shafii moo sos xam-xam usul déedéet waaw sos ko ala hadihi al hay'a loolu moo ko njëkk a def waaye amma jëmmi masala yi moom naka jekk dafay nekkoon waaye def ko fannan mustaqilan loolu mooy li nga xam moom la Shafii yi sos bu doon toon ak loolu day mel ne jullit ñëpp ñi ngi tënku ci imaamu Shafii yi ci ay xalaatam la ñuy dox te fekk demewul noonu waaw maanaam lépp mi ngi koy jëlee ci alquran ak sunna waaye nag dajale ko def ko fànn loolu mooy li nga xam moom la sos wa hakada ginnaaw bi nag boroom xam-xam yi wuute boroom xam-xam yépp continuer di gën a yaatal ci ilmul usul waaye nag ñu wuute ci façon biñ ciy taalife bu dee xanafi yi ñoom dañoo am seen yoonu bopp ñoom seen usul ñi ngi koy xoole ci maanaam masalay usul yi dañ koy binaa ci kem masalay furuu yi nga xam day xaw a nuroog borom xam-xam naxu yi ni ñuy tërale qawaayidu naxu yi ci misaal bala ñoo tëral benn qaayida usul dañuy xool daal ne lii kat fuqahaul ahnaaf yu jiitu ya wax nañ ci masala bi sàngam wax nañ ci masala bi sàngam wax nañ ci masala bi sàngam masala yii kat boo ko boolee danga ciy déggee ne nangam la war a demee bu ko defee loolu ñu tëgg ko def ko ab qaayida comme ni nga xamee ne nu xaar yi dañuy dégg ci arab yi
bu ñuy tudd ab isim boo xam ne moom waajooju moo jëf-jëf ja dañ koy maas ko lonk dégg ko ci arab yi dégg ko ci arab yi dégg ko ci arab yëpp ñu boole ko daan nekkat bépp lisim boo xam ne yaa ngi koy andi te lisim booba nekk ka nga xam ne moo jëf-jëf ja lisim boobu dañ ko war a maas lonk daal koy wutal tur muy rafon ñoom ci façon boobu lañ tëggee seeni ilmul usul bu fekkente ne nag ñi ci des te mooy Shaafi'i yi ñoom Ahnaaf yi moom la ñu tuddee al fuqaha ci usul saa boo déggee ñu ne qaala al fuqaha rek xamal ne Ahnaaf yi lañ ci jublu bu dee Shaafi'i yi ak Maliki yi ak Xanaabila yi ñoom la ñuy tuddee al mutakallimun ci ilmul usul foo ko déggee ñoom dañuy taalif dañuy tër seen qawaa'id ilmul usul ci kem rek tegtal yi alquran ak sunna tegtale ci lu ñuy dellu ci seeni furuu suñ noppee nag joxe ay misaal ci furuu yi loolu mooy qawaa'id yi usul ci yeneen madaahib yi ci des saa bu ñu waxee al mutakallimun yooyu lañ ci jublu ñaari yoon yëpp nag bu ci nekk tariqa bu am solo la muy tariqatul fuqaha wala tariqatul mutakallimin bu ci nekk bu am solo la bu ci nekk itam am nga ak jagle bu dee bële tariqatul ahnaaf te mooy tariqatul fuqaha boobu moom ki ci géeju ñaare mooy gën a xam masala yu bari mooy gën a géeju ci masala yi lu bari day mën a dajale macha allah ay nadair yu bari yoo xam ne du dajaloo ci keneen ku dul moom kadalika kooku mooy gën a ñor itam waaw kooku mooy gën a ñor waaye bii bu dee tariqatul mutakallimin ñaare mooy gën a nekk taxqiq mooy gën a yanu maanaa itam te it mooy gën a méngoo ak al adilla muy alquran ak sunna wax dëgg yàlla ci lu bari loo tax nag ku mën a boole ñaari tariqa yëpp macha allah danga am njëriñ lu bari waaw loo tax bari na ñoo xam ne dañuy taalif ci tariqatul ahnaaf kese yooyu nag bari na lool am na ñoo xam ne itam dañuy taalif ci tariqatul mutakallimin kese am na ñoo xam ne dañuy boole ñaari tariqa yëpp bokk na ci téere yi gën a am solo ci tariqatul mutakallimin burhaan bu imaamul xaramayni ak al mustasfa bu Ghazali ak al ihkaam bu amidi ak al minhaaj bu baydaawi bokk na ci téere yi gën a am solo ci teñ teg ko ci tariqatul ahnaaf al manaar bu nasafi ak usulu dabbusi wa hakada am na ci ñoo xam ne nag dañuy boole ñaari tariqa yëpp ci ñu mujj ñi loolu moom ku mel ne Shawkaani bokk na ci ñuy def loolu maanaam jéem a dajale ñaari tariq yëpp maanaam boole tariqatul mutakallimin ak tariqatul fuqaha kon bu yuñ ci mën di doon rek usul daal mi ngi noonu di fànn gu am solo gu mata kii waaye nañ bàyyi xel ne su ma nee lii mooy tariqatul ahnaaf jublu ma ne ahnaaf yëpp dañuy dëppoo ñoom ci masala yëpp da nga gis koo xam ne ci madhabu abi xanifata la bokk waaye nag ci ilmul usul tariqatul mutakallimina lay jël da nga gis koo xam ne itam ci benn ci madhab yi la bokk shafii wala maliki wala xambali te bu dee ci ilmul usul mu gën a fonk tariqatul fuqaha loolu dana faral di am kon looloo tax mu ne shafii ci moom la njëkk a jaare waaye nag wa taabaathu nnaasu nit ñi topp ko ca xatta saara kutban sigaar al xajmi aw kibaara bu mujj nekk ay téere yu tuuti ak yu rëy sigaar al xajm mooy yu tuuti ay tolluwaay al xajm mooy tolluwaayu dara waaw dégg nga espace bi nga xam ne moom lay jël loolu mooy xajmu téere yu tuuti ak yu mag
wa xayru kutubihi sigaari ma sumi bil waraqaati lil imaami alxarami. nee na téeréem yu ndaw yëpp nag bi ci gën mooy waraqaatu imaamil xaramayni, maanaam téere usul yu ndaw yëpp bi ci gën mooy waraqaatu imaamil xaramayni. lii rek doy na ndam suñ téere bii ñu tiim. ginnaaw Imriiti nee na mboolem téere usul yu ndaw yi moo ci gën. wa qad su'iltu muddatan fi nazmihi musahilan li xifdihi wa fahmihi falam ajid mimma su'iltu budda wa qad shara'tu fihi mustamidda min rabbina tawfiqa lissawaabi wa nafaa fi daarini bil kitaabi. nee na ab diira ngi nii nag ñuy sàkku ci man ne dañoo bëgg nga way waraqaat imaamil xaramayni boobu ndax mu jàppandal ak mokkal gi ak dégg gi. loolu mooy musahilan li xifdihi wa fahmihi, ndax way mooy gën a neex a dégg, mooy gën a neex a mokkal. waaw bari na ñoo xam nag dañ naan wesar mooy gën a neex a dégg, waaye ku miin way léeg-léeg day mujj itam way mooy gën a neex a dégg ci yow. waaye moom moo gën a neex a mokkal, loolu moom yaakaar naa werante amu ci. nee na biñ ma ko laajee te ma xam ne loolu lu mën a am njariñ la, mënuma koo ñàkk a def, ndax képp koo xam ne sàkku nañ ci yow tasaare xam-xam, lépp lu jëm ci tasaare xam-xam boo ci amul benn ngànt ci genn anam rek bu boobaa daal di ràññiku ci yow. waaw bu fekkente ne boo ca antuwut ñu bari mën nañ caa réere seen diine, kon bu boobaa nga tontu ca farata lay doon, waajib lay doon. bu fekkente ne nag àggut foofu, kon bu baax day nekk luñ sopp gu ñu feddali rek te nekk lu bari tuyaaba lool. nee na looloo tax nag mu ne mënumaa ñàkk tontu ci loolu ñu ma laaj. wa qad shara'tu fihi mustamidda min rabbina tawfiqa lissawaabi. nee na nag léegi nag tàmbali naa téere bi di sàkku ci suñu borom mu defal ma tawfiq, defal ma ak dëppale ba ma mën a amoon njub. wa nafa fi daarayni bil kitaabi, te it mu jariñ nit ñi ci téere bi ci àdduna ak àllaaxira. loolu jubi ci fi daarayni. waaw xam nga fi daarayni moom buñ ko waxee yóbbu ci àdduna ak àllaaxira min baabi taxlib la, ndax àddina du kër. fi daarayni te loolu taxlib lay doon waaye du tasniya. xam nga taxlib ak tasniya bokkut. taxlib mooy benn bi doon lii bi ci des doonu ko, waaye nag nga notal benn bi daat koy tasniya. tasniya nag moom mooy ñoom ñaar ñëpp ci nekk doon ko. kon fi daarayni ci kër gi ak jaaruwaay bi lay doon, waaye nag mënees na koo taxlib daane fi daari ñaari kër yi rek nga jubi ci kër gi ak jaaruwaay bi. lu kitaab yi ci téere bi te mooy way wi, comme ni nga xamee ne suñ borom jëriñoon na ca cosaan la te mooy waraqaat, yàlla na jëriñ ci way wi. ñu nit suñ jëf ji liñ ciy def ak li muy xeebu yàlla na ko suñ borom àggale fu kawe njot. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaai wa sayyidil mursalin sayyidina wa mawlana muhammad.